asalaamaaleykum mbokk déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci émission bi weesu gisoon nanu ni Yeesu almasi bi doon wëre dëkki réewum yawut ya di jàngal mbooloo yi di faj ñi feebar ak di dàq rab yi ba tax ñépp waaru bay laajante naan kii mooy kan mi njàngale lu bees la te ànd ak sañ-sañ day dàq rab yi sax ñu di ko déggal. tey jii nag dañu fas yéene jëm kanam ci linjiil ba dégg ay wax yu génne woon ci gémmiñu borom bi Yeesu benn bés bi mu nekkee ca àll ba ak i taalibeem ak mbooloo mu bare. amunu jotu jàngal leen lépp li Yeesu jàngaloon ay taalibeem bés boobu, waaye ku bëgg dégg waare bépp mën nga ko jàng ci linjilu Màcc saar 0 ba saar 2. kon nag mbokki déglukat yi, fu ngeen mën a tollu léegi nu ngi leen di ñaan ngeen def ni ko ñi doon topp Yeesu defe woon am na daanaka 2,000 at, maanaam ngeen toog ubbi seeni nopp te déglu waareb jàngalekat bu mag bi di Yeesu. mbind mi nee na, bi Yeesu gisee mbooloo ma nag mu yéeg ca tund wa toog. taalibeem ya ñëw ci moom mu daldi leen jàngal naan, yéen ñi xam seen ñàkk doole ngir neex yàlla barkel ngeen, ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji yéen a ko yelloo. yéen ñi nekk ci naqar barkel ngeen, ndax des na dëfal seen xol. yéen ñi lewet barkel ngeen, ndax dingeen donni àddina si. yéen ñi xiif te mar njub barkel ngeen, ndax dingeen regg. yéen ñi am yërmande barkel ngeen, ndax dees na leen yërëm. yéen ñi am xol bu sell barkel ngeen, ndax dingeen gis yàlla. yéen ñi wut jàmm barkel ngeen, ndax dees na leen tudde doomi yàlla. yéen ñi ñu fitnaal ndax seen njub barkel ngeen, ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji yéena ko yelloo. barkel ngeen bu ñu leen di saaga di leen fitnaal di leen sosal lépp lu bon ngir man. bég leen te bànneexu ndax seen yool dina rëy ca laaxira, ndaxte noonu lañu daan fitnaale yonent yi fi jiitu. bu leen defe ne ñëw naa ngir dindi yoonu Muusa ak waxi yonent yi. ñëwuma ngir dindi leen, waaye ngir ñu am ci man. ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax, li fekk asamaan si ak suuf si wéyul, benn tomb wala benn rëddu araf du wéy mukk ci yoonu Muusa ba kërëg yépp di mat. ku tebbi nag bi gën a tuuti ci ndigal yi te ngay jàngal nit ñi noonu, des na la tudde ki gën a tuuti ci nguuruk yàlla aji kawe ji. waaye ku leen di sàmm di leen digle, des na la tudde ku mag ci nguuru yàlla aji kawe ji. ndaxte maa ngi leen koy wax, bu seen njubte ëppul njubteg farisiyen yi ak xutbakat ya, du ngeen tàbbi mukk ci nguuruk yàlla aji kawe ji. dégg ngeen ne waxoon nañu maam ya ne leen, bul rey nit, ku rey nit yoon dina la dab. waaye man maa ngi leen di wax ne képp ku mere sa mbokk dinañu la àtte. te it dégg ngeen ne waxoon nañu bul njaaloo, waaye man maa ngi leen di wax ne képp ku xool jigéen xedd ko njaaloo nga ak moom ci sa xel. dégg ngeen itam ne waxoon nañu maam ya ne leen, bul weddi sa ngiñ, waaye li nga giñ def ko ngir borom bi. waaye man maa ngi leen di wax ne bu leen giñ dara, bu mu doon ci asamaan ndaxte moo di jalu buur bi yàlla, bu mu doon ci àddina ndax moo di tegukaayu tànkam. sa waaw na nekk waaw, sa déedéet na nekk déedéet. loo ci teg ci iblis la jóge. te it dégg ngeen ne waxoon nañu bët a koy fay, bañ a koy fay. waaye man maa ngi leen di wax ne bu leen bañ ku leen def lu bon, waaye ku la pes ci lexu ndeyjoor jox ko ba ca des. ku la bëgg a kalaame ngir jël sa turki nga boole ca it sa mbubb mu mag. ku la ga nga yenul ko doxu 1 kilomètre àndal ak moom 2. dégg ngeen ne waxoon nañu soppal sa moroom te sib sa bañaale. waaye man maa ngi leen di wax ne sopp leen seeni bañaale te ñaanal ñi leen di fitnaal, ngir wone ne
yéenay doomi seen baay bi nekk ci kaw ndaxte mu ngi fenkal jantam ci kaw ñu bon ñi ak ñu baax ñi te mu ngi tawal ñi jub ak ñi jubadi su ngeen soppee ñi leen sopp ban yool ngeen am xanaa juutikat yi duñu def noonu it su ngeen nuyoo seeni mbokk rek lu ngeen def lu doy waar xanaa ñi xamul yàlla duñu def noonu it na ngeen mat nag ni seen baay bi ci kaw mate wattu leen a def seeni jëf yu jub ci kanamu nit ñi muy ngistal lu ko moy du ngeen am yool ci seen baay bi nekk ci kaw booy sàkk sarax nag bul yeble ci sa kanam ñu yéene la moom la naafeq yi di def ca jàngu ya ak ca mbedd ya ngir nit ñi màggal leen ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp waaye booy sàkk sarax bu sa loxob càmmooñ xam li sa loxob ndeyjoor di def ngir sa sarax nekk kumpa noonu yàlla sa baay bi dara umpul dina la ko delloo bu ngeen di ñaan bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñi bëgg di ñaan taxaw ca jàngu ya ak fa mbedd ya daje ngir nit ñi gis leen ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp yow nag booy ñaan dugal ci sab néeg tëj sab bunt te nga ñaan yàlla sa baay bi bët mënta gis noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo te it bu ngeen di ñaan bu leen bareel wax yu amul njariñ mel ni ñi xamul yàlla ñoom defe nañu ne yàlla dina leen nangul ndax seen wax ju bare bu leen niroog ñoom ndaxte seen baay xam na seeni soxla laata ngeen ko koy wax sax yéen nag nii ngeen wara ñaane sunu baay bi nekk ci kaw na sa tur sell na sa nguur ñëw na sa coobare am ci suuf mel ni ci kaw may nu tey li nu wara dunde te baal nu sunuy tooñ ni ñu baale ñi ñu tooñ bu nu teg ci yoonu nattu waaye nga musal nu ci lu bon ndaxte yow yaa yelloo nguur gi ak kàttan gi ak màggaay gi ba faaw amiin su ngeen di woor bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñi yoggorli di ñaawal seeni kanam ngir seen koor feeñu nit ñi ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp yow nag booy woor xeeñal sa bopp te nga sëlmu ngir sa koor bañ a feeñu nit ñi waaye mu feeñu yàlla sa baay bi bët mënta gis noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo bu leen dajale alal ci àddina fu ko max ak xomaag di yàqe ak fu sàcc di dugg jot ko waaye dajale leen alal ca laaxira fu ko max ak xomaag dul yàqe ak fu sàcc dul dugg jot ko ndaxte fu sa alal nekk fala sa xol nekk itam kenn mënula jaamoondoo ñaari sang faaw nga bañ kii bëgg ki ci des wala nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des mënuleena boole jaamu yàlla ak jaamu alal loolu moo tax maa ngi leen koy wax bu leen seen bakkan jaaxal ci lu ngeen wara lekk wala lu ngeen wara naan bu leen jaaxle it ngir seen yaram ci lu ngeen wara sol xanaa bakkan gënul lekk te yaram gënul koddaay seet leen picc asamaan duñu ji duñu góob duñu denc ci sàq teewul seen baay bi nekk ci kaw moo leen di dundal ndax ëpp leen maanaa picc yi ci lu bare ana kan ci yéen ci kaw njaaxle moo mën a yokk waxtu ci àppam te lu tax ngeen di jaaxle ngir koddaay seet leen bu baax ni tóor-tóori ñax mi di saxe ci tool yi duñu liggéey duñu ëcc waaye maa ngi leen di wax ne Suleymaan sax ci ndamam solowul woon ni benn ci ñoom yéen ñi néew ngëm bu yàlla woddee ni ñaxum tool yi mi sax tey te bu subaa ñu def ko ci taal bi ndax du leen gën a woddu bu leen jaaxle nag di wax ne lu nu wara lekk lu nu wara naan wala lu nu wara sol ndaxte loolu lépp ñi xamul yàlla ñoo koy wut te seen baay bi nekk ci kaw xam na ne am ngeen soxla ci loolu lépp waaye jëkk leen a wut nguuru yàlla ak njubteem te loolu lépp dina leen ko ci dolil bu leen àtte seeni moroom ak ñaaw njort ngir ñu bañ leen àtte yéen itam ndaxte des na leen àtte ak ni ngeen di àtte
nattal leen ak li ngeen di nattale. lu tax ngay xool ñax gi ci sa bëtu mbokk te gisuloo gànj gi ci sa bët yow? wala nan ngay waxe sa mbokk, may ma dindil la ñax gi ci sa bët, fekk gànja ngi ci sa bët yow? naa feq, jëkka la dindi gànj gi ci sa bët, te noonu dinga mën a gis bu leer ngir dindi ñax gi ci sa bëtu mbokk. kon nag lépp lu ngeen bëgg nit ñi defal leen ko, yéen itam na ngeen leen ko defal, ndaxte loolu moo ëmb yoonu Muusa ak waxi yonent yi. jaar leen ci bunt bu xat bi, ndaxte bunt bi ak yoon wi jëm sànku yaatu nañu, te ñi ciy jaar bare. waaye buntu dund gu wóor xat na, te yoon wi jëm kaw sew na, te ñi ko gis barewul. moytu leen ñi mbubboo turu yonent, dañuy ñëw ci yéen yor melaw xar, waaye ci biir ay bukki yu soxor lañu. dingeen leen xàmmee ci seeni jëf. ndax des na watte reseñ ci dédd wala figg ci xaaxaam? noonu garab gu baax gu nekk dina meññ doom yu neex, waaye garab gu bon dina meññ doom yu bon. garab gu baax mënula meññ doom yu bon, naka itam garab gu bon mënula meññ doom yu neex. garab gu nekk gudul meññ doom yu neex des na ko gor sànni ko ca safara sa. ci seeni jëf nag ngeen leen di xàmmee. du képp ku may wax borom bi mooy dugg ca nguuru yàlla aji kawe ji. ka cay dugg mooy kiy def coobareek baay bi nekk ci kaw. bu bés ba ñu bare dinañu ma wax, borom bi ndax du ci saw tur lañu daa waxe ci kàddug yàlla? ndax du ci saw tur lanu daa dàqe ay rab? ndax du ci saw tur lanu daa defe ay kéemaan yu bare? ci kaw loolu dinaa leen wax dëgg ne leen, mësuma leen a xam, sore leen ma, yéen ñiy def bàkkaar. képp ku dégg nag lii ma leen wax te di ko jëfe, dinga mel ni nit ku am xel ku tabax këram samp ko ciw doj. ba mu noppee, taw bi daldi sóob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ca kaw kër ga, waaye màbbul, ndaxte mu ngi jàpp ca doj wa. waaye képp ku dégg lii ma leen wax te jëfewuloo ko, dinga mel ni nit ku ñàkk xel ku tabax këram ci ganuus bi. ba mu noppee, taw bi daldi sóob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ca kaw kër ga, mu màbb ba ne tasar. bi Yeesu waxee loolu ba noppi, mbooloo ma daldi waaru ci njàngaleem, ndaxte jàngal na leen ak sañ-sañ bu seeni xutbakat amul. amin. mbokk yi, fii lanu wara yem tey, ndaxte sunu jot jeex na. wante nu ngi leen di jox dox daje njàng mi ñëw ngir xoolaatandoog yéen wax yu xóot yu neex yi nu dégg tey, di wax yu génne ci gémmiñu Yeesu jàngalekat bu mag bi. te li nga déglu tey, boo ko bëggee am ci kaset, mën nga noo bind te dinanu la ko yónnee te doo fay dara. sunu adresse mooy yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. bu leen fàtte def seen adresse ci mbind mu leer. jërëjëf. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li Yeesu wax bés bi muy waare ca tund wa bi mu naan, jaar leen ci bunt bu xat bi, ndaxte bunt bi ak yoon wi jëm sànku yaatu nañu, te ñi ci jaar bare. waaye buntu dund gu wóor xat na, te yoon wi jëm kaw sew na, te ñi ko gis barewul.